dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. talaata ñeenti fan yi diggu tabaski atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yemoo ak talaata fukk ak juróomi fan yi suwe atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn dëppoo ak juróom benn fan yi càng xibaar yi ci wolof saabal xëy bind li gën a fës ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi njàngaan yu jàngu neeb Sine Saalum bu Cheikh Ibrahima Niass doon jàmmarloo ak takk der ya ñenn sax xam ne jot nañoo song këru njiitu réew ma ca Fatick waaye ñi jege ñaale ak moom weddi nañu xibaar bi. Bougane Gueye Dany ca bëj gànnaaru réew mi moom itam di topp tànku njiitu réew mi fas naa yéene taxawu askanu xar yàlla gi ay sàmba booy songu ci dibéer ji. léebu yi ci ndakaaru xamle nañu ne dootuñu nangu kenn di leen ga ab la wax jongante gox-goxaan yu ñu dërmal ñoom léebu yi nee nañu Aliou Ndoye la ñuy tànn ngir mu jiite Dakar Plateau Abdoulaye Diouf Sarr ñu jox ko goxum ndakaaru. mbokk yi ak yeneen i ponk ñoo nekk taxuñu xibaar yi bés ko tàqarñe dinañu dalal Serigne Amsatou Fall ci xibaar biti réew yi ànd ak Serigne Fallou Sylla ci xibaar tàggat yaram yi jeexale ko seen wëpp wi dina xeli ak Serigne Modou Niang Serigne Mame Cheikh Mbaye ci xarale gi asalaamualeykum. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seeni xibaar yi saabal.com yéenekaay bii di léppam di wolof. ngeen mën noo teewlu itam ca rajo Jàmmoo FM téeméer juróom benn yu tombal juróom benn ca Notto Guy Jama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ñeent yu tombal ñeent nuy doore xibaar yi niki ni ko waxee woon rek ca bopp ba njabootu Macky Sall gi nekk ca Fatick weddi nañu li ñenn ñi doon wax ne njàngaan yi dañoo songu kër njiitu réew mi dañu ciy teewlu soxay buloo. njàngaan yu jàngu ne bu Sine Saalum naroon nañoo songu këru njabootu njiitu càmm gi Macky Sall ci yëgleb ndawal RFM ca Fatick wayjur wu jigéen njiitu réew mi weddi na xibaar bi yenn ci dalu lënd yi jëlaat ci jamono jooju ci suba si ca jàngu ne bu Sine Saalum Alaaji Ibrahima Niass ci gox-goxaanu Kaolack moo nekkoon barabu légéenu ci diggante njàngaan yu useen yi ak ñi yore kaaraange gi cig fàttali njàngaan yu useen yi li ñuy ñaxtu mooy ñu taxawalal leen master tabax barab bu dëppoo ak sart yi ak yokku kopparu jàngune bi nga xam ne am na lu toll ci benn tam ñaret ci sunu xaalis yu mu war a mottali waral ñàkk teewuk Amada Gundung yu tegaloo yi ndax ñàkk leen a fay soxay buloo saabal. Bougane Gueye Dany fas naa yéene taxawu ñi dëkkee xaar yàlla te ay sàmba boy songoon leen dibéer soxna Jaara Touré dikkal nañu ci. njiital ndiisoog doxaluk des médias bàyyi na xel bu baax jafe-jafe yi askanu xaar yàlla ca goxu Ndar di dundu ay sàmba boy di dal ci kaw gor yu set wecci ñoom ñi defuñu genn tooñ ba tax ñu tuxal leen ci barab yooyu di taa bi nu nekkee ndaw sañu nu woon a yegsi fii ndax ndoxi taw yi ñi dëkkee xaar yàlla mënuñoo ñàkk sampi xayma waaye des kos moo leen sant ñu dakkal ko ak ni ñu sonnee loolu moo waral ma ñëw fii ngir taxawu leen di li Bougane Gueye xamle ci Zik FM moom ku jëkkat bi xamle na ni ginnaaw lii dina wéyal wëram gii di tibb tànk Sénégal tampi xaar yàlla tàngoon na jër di béer ji njiitu réew mi Macky Sall di yegg si Ndar géej ñi dëkkee xaar yàlla la ay sàmba booy tëcc ba ñu nooy mu nekkoon seen naataango soxna Jaara Touré ngir saabal. jaajëf soxna jaara fanweer ak juróom benni ndaw ñàkk nañu seen bakkan ci géej gi ci ñetti weer yi wees bu nu sukkandikoo ci mbootaay gi ëmb feykat yi Dambamba Dieng. ni ñu ko xamle woon dibéer ci ngoon nit ñu bari lam nañ sa tefesug Malika ga ñuy tere ko fa sangu bu nu sukkandikoo ci baluwaayu wuute ci altine ji nit ñi dee yokk nañu ba àgg ci fukk cig pàttali bërkaati démb ci dibéer ji juróom ñeenti nit ñàkk nañu sa seeni bakkan dañoo lap wallukat yi itam wallu nañu ñaari doomu aadama ba yóbbu leen ci raglu bu Kër Masaar ñu ngi wéyal wër bi nag ndax ñetti doomu aadama kenn gisu leen mbootaayu feykat yaa ngi ñaawlu tekkaaralu kilifay gox yi ak ñàkk a faalek nguur gi ci musiba bi dal ci ndaw ñi ak fanweer ak juróom benn bakkan yiy des ci géej gi ci ay bés yi nu génn Dambamba ca ngir saabal. lu soxal xibaar yi ba tey palu gox-goxaan yi léebu yi tànn nañu Abdoulaye Diouf Sarr ak Aliou Ndoye Mbaye Babacar Cissé dikkal nañu ci.
ci palug gox-goxaan yi di ñëw lébu yi dootuñu nangu ñu leen di ga ay lawax kenn ku nekk dina sàmm dëkkam ak péncam seeni lawax te tey ci gox bu Dakar Plateau Aliou Ndoye mooy sunu lawax di li imam bu Dakar wax ca ndaje ma ñu amaloon ca Wakam imam Alioune Moussa Samb di naqarlu ne sunu suuf si càmm gi saax-saaxee na ko sart yi jëm ci suufu réew mi la nguur yi fi jaar jaxase ngir am sartu moomeelu càmm gi tax nguur gi ak liggéeykatam yu dëng yi jëfandikoo ngir séddoo suufus Ndakaaru bàyyi askanu lébu gi séddoog suuf soosu moo indi ak mer ak foqati gu indi mbañeel ci diggante fukk ak ñaari penc yi ak téeméer ak ñaar fukk ak benn dëkki lébu yi dañoo war a sukkandiku ci sunu mboor pexte jëlale fulla fayda ak dimbalante yi war a tax léegi taxaw aar sunu moomeel lu ko mooy ñu jaar sunu kaw. waaw kay foofu la ñuy jaaree rek dikk wax ci li jeexal xaaj bu njëkku xibaar yi ci tukki bi mu doon amal ca bëj gànnaaru réew mi njiitu càmm gi taxaw na ñetti yoon ngir déglu càkkute fi ñenn kippaangook ndaw yi takki sagar yu xonq Mor Seck Saaleex. njiitu réew mi Macky Sall bëggul bàyyi dara ci tukkim koom-koom mi firndeley ndaamari njiit li taxaw na ñetti yoon bi tukki bi tàmbalee ba léegi ngir wax ak nit ñu mel ni ñu mer ngir sabab ci njëlbeenug bis bu njëkk bi daamaru njiit li taxaw nañu ci njéggiteel takku der yi ak njabangal ngir diglu càkkuteefi baykat ya ko doon xaar ci yoon wi ak seeni sagar yu xongu ginnaawuk taxaw ci kanamu jàngune bu Ndar bi nga xam ne waxtaan na lu bari ak njàngaan yu mer jëf jooju amaan na ci ñaareelu bisub tukki bi mu génnee gile wilaas njiitu réew mi taxaw na ngir déglu ay ndaw yu ko doon teeroo ki sagar yu xongu mu nekkoon seen naataango Mor Seck Saaleex ngir saabal. sant nanu la bu baax Serigne Mor Seck Saaleex mbokk yi xibaar boobu nag moo jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi nees tuut ni dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi doore ko ak xibaar yi biti réew yi ginnaaw bàkk wi. nu jaajëfal ko bu baax moom Serigne Mame Cheikh Mbaye mi nekk ci xarale gi xibaari biti réew yi nag Serigne Amsatou Fall sama lakkal la nu ci ànd ak Fall yaaram nuy naa la ci loo nekk mbaa yaa ngi am jàmm bala noo xuus ci biir xibaar yi nag dama lay laaj sama neexal gi nga ma digoon foo ci toll. di la fay bu baax soxna Khadija Ndiaye di nuyu bokk yi topp xibaar yi ci saabal tomb.com waa sa neexal boole naa la ak sa góor ba nuppee rek nga jaar pekk ba mu jox la. Fall loolu nga wax de Serigne Bara moom boo nu boolee rek dinaa ci jot li may ragal kay mooy ndax lii nga wax def nga ko. ayca bu ko defee nu dikk ci xibaar yi biti réew yi ana tey sax li ci gën a fees. yow daal defal li ma la wax rek incha allah di nga jot sab neexal. jaajëf xibaar yi biti réew yi dañu koy doore fële ca Uganda lu toll ci fukk ak juróom-ñetti nit ñu jóge woon kujekat bii di Bobi Wine te ñu jàppoon leen ci jongante yu weeru décembre wi weesu atum 2020 bàyyi nañu leen ci altine ji fukk ak ñeenti fan yi suwe atum 2021 kuréel yi xeex ak yelleefi nit ña nag ca réew ma yàgg nañoo xeex ngir ñu feexal leen ba ñu génnee rek nag moom Bobi Wine mi dalal na leen ca dallu la ngam ga. bu deelu soxal Ginne moom jëwriñu kéew ma ndox ma ak àll ba tere na li ko dalee démb ci altine ji fukk ak ñeenti fan yi suwe atum 2021 ndaggum garab ya fépp ca réew ma dogal bi nag ñi ngi ko jël gannaaw bi ñu tegee loxo garab yu bari ñu daggoon ci lu dul yoon ca gox yu Farana ak Maamu. nu jeexale kook ñeent ñu doon ñàkke ci jàngoro yi lafañ muy polio ñoom lañu rey ci cong gu am ca Nagarar penkub Afghanistan tey ci talaata ji ñett nag am nañu cay gaañu di li jëwriñ ji yor wérug yaram nga ca Afghanistan ak alkaati ya xamle. soxna Xadi loolu moo gënoon fees ci xibaar yi biti réew yi di la jaajëfal di jaajëfal it bokk yi doon topp xibaar yi ci saabal tomb.com di leen dig daje ci seen yeneen jotaay yi xibaar ndem soob na yàlla boo noppee nga jaar pekk ba jot sab neexal soxna Xadi jaajëf Fall cant ngërëm ñeel na la dañuy ànd ak Serigne Fallou Sylla mu dikkal nu ci xibaar tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi. jàmbaari saabal di sunu jëwrin itam Serigne Fallou Sylla maa ngi lay nuyu de Sylla mbaa yaa ngi am jàmm xam naa dañu lay teewlu rek bu ko defee nga indil nu xibaari tàggat yaram yi. jaajëf soxna Khadija Ndiaye ma ne fépp di aajar di dajale di bind di def lépp maa ngi lay fayum nuyoo tey nuyu mboolem ñu nuy teewlu ci saabal tomb.com xibaari tàggat yaram yi lépp daanaka
ci euro bi la ñuy wax wala boog ci coupé ci altine ji amaloon nañu ñetti jongante diggante Espagne moom ak Suède mbetteel moo fa am ndax ñoom ñaar dañoo mujj témboo kenn dugalul sa morom dara. Pologne moom daa ñàkk ci kanamu Slovaquie 2-1 République tchèque moom moo daan Écosse 2-0 tey ci talaata ji nag dinañu amal jongante yu neex bi ci gën a ràññeeku nag dina dox diggante Allemagne ak France bu fukk ak juróom-ñeenti waxtu jotee Portugal moom dina daje ak Hongrie bu fukk ak juróom-benni waxtu jotee. ca Amérique lañ jëm wax ci Copa América bi ci altine ji ci guddi Argentine ak Chili ñoom dañoo mujj témboo ndam demul ndam dikkul. Colombie moom moo dóor Équateur 1-0 tey ci guddi ci àllarba ji bu xaaju guddi jotee Paraguay dina daje ak Bolivie. Papis Demba Cissé moom te nekk coupékatub saa Sénégal wax na ci barug réewum Sénégal gi xamle na ne ñoom de mën nañoo jël raw gàddug Afrique nee na itam moom bàyyeegul bis bu ko Sénégal soxlaa bu ñu ko woowee dina dellu siwaat. nu jeexale ko ak handballuk jigéen ñi tey amee ca Cameroun Sénégal dina daje tey ak Congo ñeel ñeenteelu xaaju doytal gi tey ci talaata ji lay doon. ñu leen di ñaanal suñu borom mu may leen ndam soxna Khadija Ndiaye loolu mooy li fi ruusi woon ci xibaari tàggat yaram ñu lay jaajëfal tey jaajëfal mbooleem ñu doon teewlu. jaajëfal nañu la si la ci xibaari tàggat yaram yooyu mbokk yi egsi nañu nag ci pàcc bu mujj ci xibaar yi mu di seen wëpp wi dina xeli Serigne Mame Cheikh may nu xalam. Serigne Modou Niang maa ngi lay nuyu te di la jaajëfal ci wëpp wi am solo wi ginnaaw bi nga leeralee waat yi nga fi bàyyi woon ana tey loo fiy tegaat. jërëjëf soxna Khadija Ndiaye ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la jaajëfal ci àjjana xibaar yi waaye di nuyu waa Saabali yëpp ak ñi topp seen xibaari Saabali ak seen wëpp wi di ne xel yi ñu ñëw ci waat yi fi bàyyi woon muy rattu ak mbiru ak mberu mooy li ñu def ci machine ji boo dugalee diksi bi ba noppi ba tëj ko laata ngay sotti gerte gi mberu mi ngay dugal mooy dox ci diggante diksi bi ak gerte gi mooy tax gerte gi du jaar ci bën bi di jàll. mbiru sawum xar la nga xam ne dañ ko daan jox xale boo xam ni daan léejoon wala mu daan sawlal buñ ko joxee mu naan ko ñu topp ko di ko dàq loolu mooy mbiru. rattu niki kii sàkket sax dana defar ay rattu sàkket dafa am taxaar am ay rattu mooy dagg yu ndaw lay doon des na ko defee xàncu guy ay xànc lay doon nga dagg ko dagg yu gàtt nga xam ne bu jeexee nga jël geneen loolu la ñuy wooyee rattu. ñu ñëw seen waat tey muy lan mooy call ak cal ak calle cal ak calle aci ba gaañi ne xeli jërë ngeen jëf. ay ca na xeli cant ak ngërëm ñeel na la Serigne Modou Niang bokki fii naka la ñuy tàggoo bala noo dem dinañu jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàpp ci xibaar yi ba mu yemb dalee ko ca bindkat yi ak dawalkat ya soxna Jaara Sarr ak El Hadji Bara Gueye ñoo nekkoon ci lotaabe gi ci xarale gi Serigne Mame Cheikh Mbaye du nu fàtte sunu naataango yi ca rajo Jàmmoo FM te nota guy jama ak ca Daaru Muxti FM nu yendoog jàmm nag dees koy suuxat. saabal tombukom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tombukom wolof rek